mbaa yéena nga ca tolluwaay réew mi Sénégal doy na waar Abdoul Mbaye jiitul acte ni réew mi kay ci crise dëgg la nekk ba noppi waxi dëggam ak la tax tegu tànkam ca palais de la République wuy ji wootem njiitu réew Macky Sall njiital acte yamu ca ndaxte nee na la war jamono ji ngir xeex jàngoro coronavirus mooy képp kuy doomi réewum Sénégal def test si ngir xam ndax am nga coronavirus am déet réew mi am na ñaari cas yu garaaw yu amee jàngoro coronavirus lii tax ba Vox Populi ne mbiri nag ma ngay tàmbalee doy waar te lay raam ci ñag bi la jëm te su fa amee ko du fa gaaw a jóg ñaar ñi ay màgget lañu te dañoo amee yeneen jàngoro yoo xam ne moo rax ci jàngoro coronavirus te waxtu wi kenn kaa ngi ci réanimation ca fan ka ca des mu ngi ñu toogaanu réew mi fi mu toll ak jàngoro gi ñaari fukki kaa la ñu xayma ni ki démb ci benn fan kot yéeglekaay bi ne démb ci altine gi ñaari fukki doomi aadama ñu amee jàngoro gi ñaar nekk ci situation yu doy waar loolu yóbbu ci Sénégal ci phase bu critique te nag waxtu taxaw temm jot na junneeg ñeenti téeméer ñeent fukk ak benn test la ñu def ñaari fan ci weeru mars ak tey jii téeméer juróom fukk ak ñaar ñoo ci positif ñaar fukk ak juróom-ñetti wér ci péng ca Médina benn waaye moo fa corona tax ba kër gu ñu dëkk ca Médina lañ ko quarantaine docteur Abdoulaye Bousso coordinateur kuus ni lim gi mën na yokk fii ak ñeenti fan ci weeru avril lu ne mën na xew ci réew mi moom docteur bi yamu ca ndaxte nee na téeméer ak fanweer ñeenti cas ñoo nekk ci traitement jamono ji téeméer boo jël ñeent fukki ak juróom benn yi ay cas importé la téeméer boo jël ñeent fukki ak juróom-ñett yi ay cas secondaire la juróom ci téeméer boo jël ay cas communautaire la docteur Abdoulaye Bousso ci Vox Populi ni juróom benn diwaan ñoo laaleeg jàngoro coronavirus te ci juróom-ñaari fukk ak juróom-ñetti këru docteur yi ñaar fukk yi laale nañu ci juróom-ñaari site lañu samp tegleel ko aji tawat yi le témoin ni suñu réew du Sénégal fa mu tollu jamono ji daal ak taxawaay bi ci coronavirus gi dara baaxu ci te nag ku yóbboo tiit doonte amul kenn ku ñàkk ba këram ci mbir yi ba léegi nii nañu laal bant waaye nag jamono ji mbir yi doy na waar te li ëlëm xelum askan wi mooy ñaari cas yu garaaw yi nga xam ne wax nañ ko niki démb soob askan wi ci njàkkare gu yaatu ba tax ñoom ñëpp jamono ji ci nen lañu toog libération ne ñaar fukki nit ci benn kër ñoo amee jàngoro gi ci Ndakaaru te ñoom ñëpp nag ci contact suivi yu ministère de la santé ak action sociale lañu bokk yëglekaay bi ne Ndakaaru rek lu toll ci téeméeri juróomi cas positif ñoo fi am ba tax Diouf Sarr mi ñu dénk wàllu paj mi ci réew mi ni ndaje waxtaan wu yaatu la sumb ak maire ci Ndakaaru niki tey jii la Tribune ne askanuk Sénégal ku nekk ngi jóg di xool looy dugal ci xeex bi ngir jàngoro coronavirus abalu ci mim réew waa njiitu réew moom Macky Sall ana lan la def en tout cas gisaguñu dara wala waxagul dara ci lu jëm ci koppar yi yéeglekaay bi ne caisse noire yu njiitu réew Macky Sall yëngoogul le quotidien ne coronavirus covid-19 bi dana assemblée nationale ndaje bi ñu jàpp ndiki tey ji fanweer ak ñetti député kottu ñoo cay teew grand place ne assemblée nationale pencum ndaw réew ma ci mode corona la nekk Vox Populi ni ci téeméeri juróom benn fukk ak juróomi député fanweer ak ñetti kottu ñoo ciy teew l'observateur moom ma nga ca mbiru docteur Samba di faux médecin bi yëglekaay bi ne docteur Samba gynécologue la cardiologue la cancérologue la mën nañu tënk ne lépp la yëglekaay bi duñu xamal ni kenn ci complice am teg nañ ko loxo rax ci dolli ñëma am leen teg waale ci société yi ak clinique yi lépp l'observateur xëy nañu ko nettali libération ne moom docteur Samba doon def ay consultation ci clinique Nabi ak clinique Rabi laas ne Sénégal daal jamonoy faussaires yi maanaam ñi mbubboo ay mbir te duñu ci dara la ñu toll ginnaaw faux médecin yi faux gendarme yi faux policier yi faux lu ne di nga ko dégg ci réew mi ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Biram ñi ngi mi ne xel yar la am ci jàkkaarloo Modou Lo Ama Baldé Biram ñi ngi ni bi la jàkkaarloo daal boobu mayultu am rax ci dolli coronavirus bi ak couvre-feu bi ñu samp ci réew mi lii nag moo nar a yàq lépp ci bile combat les économies musiba dëgg nag moom ca marché syndicat bu Pikine ndax ab jaaykatu kenkaayri la ñu jàpp waa ji yemul ci jaay kenkaayrim rek ndaxte mbir yi dafa raxoon drogué yi nekkoon ca marché ba yépp moo leen doon jaay 15 da ngay seet loolu rek